bi ci tegu mooy salaatu ala nabi moo gën a neex a lay ñaar la boole yoo xam ne nekkul ci genn jaamu yàlla goo waxati ci alquran yàlla day wax ne def leen waaye moom may wax defut yàlla digle julliwut alquran tegtaliwut ko yàlla digle xoorut moo digle joxe joxewut asaka waaye nag boo seetee ci waxin la rek waaye boo seetee julli ci yonantu bi yàlla dafa ne maa ngi ca maag samay malaaka door a wax ne nekk leen ci ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi door a wax ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman kon da caa nekk ba pare door nga caa nekkiloo waaye yi ci des yëpp du wax ne maa ngi ci nekk leen ci ci julli ci yonantu bi rek ngooy fekk loolu alquran na ko xamle buy sunna nag ci jàngaleem yonantu bi sunna rek ci julli ci yonantu bi ngay fekk yàlla ne ku def ma def xeeti jaamu yàlla goo waxati yàlla buy wax day wax ne ku def ma fay ku julli ma fay ku joxe asaka ma fay ku xoor weeru koor ma fay ku xaj màkka ma fay waaye julli ci yonantu bi dafa ne ku ko def ma def ci yow ku def ci yonantu ma def ci yow bu yàlla defee ci yow buntu yëpp hubbeeku seet ko dafa ne man salla alayka salaatan waahida sallallahu alayhi ashran wa man salla alayhi ashran sallallahu alayhi mi'a ku julli ci yonantu benn yoon man yàlla ma julli ci moom fukki yoon ku julli ci man yonantu bi fukki yoon man yàlla ma julli ci yow téeméeri yoon téeméeri jullee yàlla dafa xaj ci doomu aadama loo bon bu yàlla jullee ci yow téeméeri yoon sa lépp hubbeeku foofu la mag ñi jëlee moo tax gis nga jàngalee mag ñi leneen la foofu ngay déggee li Seex na Tijaani wax ne benn perab salaatul faatixi moo ëpp doole juróom benn junney kaamil benn perab salaatul faatixi boo ko jàngee yàlla nangu ko ki jàng juróom benn junney kaamil yaa ko ëpp yool neex naa dégg jërul compliqué ki xamul dégg nag ñoo ñëw di ko soril kon kay Seex dafa wax ne alquran salaatul faatixi ko gën ku la ko wax Seex dafa wax loolu xam nga loolu noo koy déggee parce que yow boo jàngee alquran téeméeri junne yoon yaa ko jàngee ci sa làmmiñ wu bon wi ngay xasee wi ngay jëwee wi ngay fenee wi ngay rambaajee waaye nag yow bi nga jàngee ci yonantu bi julli ci moom yàlla moo jàng ci yow waa dama ne benn jàng ak yàlla ci yow mën naa ëpp téeméeri junne kaamil neex naa dégg te imaamu Yaddaali boo demee ci wasila dafa ne julli gi ma bëgg a wax sax ku ko julli ci yonantu bi téeméeri junne kaamil la wax dafa ne ku julli gi allahumma salli ala sayyidina muhammadin bi adadi anfasil maxluqaat allahumma salli ala sayyidina muhammadin bi adadi ash'aril mawjudat allahumma salli ala sayyidina muhammadin bi adadi bidayati wa nihayat min al ma'dumi wal mawjud ila abadil abad lii la wax ci wasila imaamu Yadaali wax ko mu ne julli gi ma wax ko julli wenn yoon yaa ëpp doole ku jàng téeméeri junne kaamil te julli googu salaatul faatiha ko ëpp doole xam nga nag ngëneel ak yool duñ benn léegi-léeg dara gën dara jàllar bi ku la ko gën loola ëpp ko yool boo xàmmeewul nag ngëneel ak yool da nga daanu usulal koy jàngal boo seetee tey aj màkka dox ak aj màkka war aj màkka dox moo ëpp yool yonentu nee na kuy aji màkka dox jéegu boo jéegu ñu bind la juróom-ñaar téeméer ci yool boo ajee màkka nag nga war li nga war jéegu bu mu jéegu juróom-ñaar fukk kon xanaa dafa mel ni dox ëpp yool waaye nag war a gën parce que yonentu bi muy aji dafa waroon war doxutoon kon ngëneel ak yool nekkuñu benn salaatul faatihi alquran a gën lu ñuy jàng kenn du ko tëkkaleeg dara waaye du wut ci ñëpp ki nga xam ne bu jàngee alquran bu alquran diglee du def bu teree du bàyyi bu xuppee du tiit bu béglee du bég bu waaraatee du waaru bu xisaa du yéemu kooka bu jàngee alquran da koy rëbb ndax yonentoo ne rubba qaari'in fekk wal quranu yal'anuhu waaye loo bon nag salaatul faatihi du la rëbb soo yeboo sàcc di ko jàng njaalo di ko jàng fen di ko jàng du tax mukk salaatul faatihi rëbb la amul ci sunna fuy wax ne mukk ku julli si yonantu bi yàlla rëbb la xamut moo tax kon boo ko bëggee dégg da ngay jàpp ne salaatul faatihi kilo cere la waaye nag alquran saakoob dugub la dana neex a maanaam misaal ci siise yi xam nga dëkkab siise boo wàcc ne waaw kilo cere saakoob dugub lu ci gën luñ lay wax ñëpp dañuy wax ne maanaam saakoob dugub moo gën lu tax moo gën a bëri ay kilo waaye buñ la ne kilo cere saakoob dugub bu gën waa gi ne la maanaam saakoob dugub a gën da nga koy wax ne ko buy ko xiif waaye xam nga ne buy ko xiif jël cere jaa gën jël saakoob dugub ba de kon dañoo xiif nag dañ xem ci salaatul faatihi fu mu ne jamono xiif lañ toll boo jëlee saakoob dugub fekk xiif a ngi lay bëgg a rey te balaa nekk cere da nga soq da nga suusal da nga mooñ da nekk jaar fi nga war a jaar jëlal cere ja lekk rek kon salaatul faatihi cere la alquran saakoob dugub la fokk kon ñu mën koo xamee noonu bi ci tegu kon ñun yàlla jagleel ñu salaatu ala nabi la ñuy def
alquran wax na ko wax naa la alquran yépp yàlla dafay wax ne def leen waaye du wax ne maa ngi defandoor ak yéen julli ci yonantu bi rek la ne maa nga ca mag samay malaaka ñëw leen fekk ma ci sunna timit ba mu jeex foo fekk yonantu yi wax day wax ne ku def ma fay ku def ma fay man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaaliha lay alquran di wax ak yeneen waaye doo fekk mukk fenn fu yàlla di waxee ne ku def ma def ci julli ci yonantu bi rek moo am garaat booba moom kenn ñun nag yàlla baaxee ñu julli gi gën ci julli gu ñu gis ci yonantu bi julli yi ñu julli ci yonantu bi bëri na mën na ay téeméer waaye yooyu yëpp bii seen sang mooy salaatul fatih léegi-léegi nit laaj na waaw salaatul ibrahima yi nekk fi yeneen salaatu yi nekk fi ngeen ne salaatul fatih moo gën lu neex a lay la salaatu goo gisati ñi koy wax ci yonantu bi bu amul lim rek am na tur julli gu amul lim te am tur nga koy fekk juróomi turu yonantu yi original ya salaatul fatiha moom kenn ko am amul ci geneen fekk nga boo seetee fatiha juróomi turu yàllaa ci ne nga jàng maanaam salaatul fatiha juróomi turu yonantu bi ñoom kenn kese mu dëppook ñoom ñaar moo waral fatiha lim am juróomi turu yàlla te gàtt moo tax mu gën ci moo tax maanaam mu bokk ci li tax mu gën ci alquran salaatul fatiha mu am juróomi turu yonantu bi te gàtt juróomi turu originalam ya moo tax tamit mu gën ci salaatu ala nabi ci benn ba boo seetee tey bi nga jàng salaatul fatiha juróomi turu ngi ci allahumma salli ala sayyidina muhammadin du benn il fatihi ñaar wal xaatimi ñett naasiri du ñeent wal haadi sama turandoor ba mu jeex doo ko gisati juróomi turu yonantoo nga ñaareel bi yeneen julli yi ci des bu ñu amul tur wala ñu am tur day am lim gisoo julli gi ma jàng léegi mu nga xam ne téeméeri junney kaamila dafa am lim dafa ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin bi adadi anfasil maxluqaat nox yi mbindeef yi am ñu ne jullil ci yonantu bi comme xobi garab yi ñii ne jullil ci yonantu bi kem peppi suuf yi ñii ne jullil ci yonantu bi kem sa mbindeef yi salaatul fatiha xam ne loolu bëri na waaye day jeex mu ne yow yàlla jullil ci yonantu bi xàq qadrihi dayoob yonantu bi lim toll moo ëpp peppi suuf yi moo ëpp xobi garab yi moo ëpp nox yi mbindeef yi loolu tax salaatul fatiha lim leen ëpp tax mu ëpp boobaa damir gi ci yonantu ci yàlla lay dellu de buy nag koo xamee dafa nekk ci bidaaya su boobaa damir gi ci yonantu bi lay dellu sallallahu alayhi wa sallam kon yow tijaan bi nag xam nga ñaata yoon ngay julli ci yonantu bi par at yaa ngi julli ma salaatihi ala xayril bashar mi'ata alfin wa thamaniya ashar wa mi'atayni wa sittin yaa ngi julli ci yonantu bi téeméeri junne yoon yaa ngi julli ci yoon téeméeri junne yoon ak fukki junne ak juróom-ñett ak ñaar téeméeri juróom-benn fukk te yonantu bi wax ne ku julli ci man junne yoon rek la wax junne sama mbagg ak sa mbagg dañu riisaloo buntu aljana xaw ma yaa may njëkk a dugg xaw ma maa lay njëkk a dugg ma ne nañ dugg rek a xam njariñ